alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Cheikh Ibrahim daan taxawalee sëriñam ba waxoon na ko wa saabi'il wilaada wa ma ataahu saada min wufqi ma araada ilaahuhu fi l azali baddi kuldu saydayni. Mawlana Cheikh Ibrahim nekkoon na mësul dañ di dundal gudd ak juróom-ñaareel gii ci juddu yonent bi alayhi salaam. nu nag comme ay doomi ruuxu bokk koog doomi deret yi ak sët yi ak dongoom yi ak taalibeem yi war nañu jéem suñ kem ba kàttan topp jeexit yooya te itam topp ba nuy topp la Cheikh Ibrahima doon def donte duñ ko mën a jot donte duñ mën a àgg ca loola donte fukkeelu la mu daan wax ak a def amun ko it nu jéem rek ndax ne na loolu day yokk cofeel ci yonent bi réalité da ngay texe. moom nag dafa bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wax ne moo ma gënal samay doom moo ma gënal sama waa kër yépp nag. wa asartu xubbal Mustafa duuna xayrihi walaw ummu kalsuumin walaw kaana maryama. doon na wax ne kuy jéem jot ma ci ni ma soppee yonente bi yaa ngi mel ni kuy jéem mbir mu jomb mu xaram te doo ko jot walla boog nga mel ni ku bëgg laal weer wa ca kaw asamaan sa ak say waaram. wa man raama darki fi ishtiyaaqi muhammadin faqad raama amran mustaxaalan muharrama kaman raama maskal badri yowman bi asbuin. walla boog kuy jéem a delloo si démb bi wéy boo ko bëggoon a delloo si kooku mooy ki may jéem a teg mbëgg bëgg la roog man ci cofeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi góor yi mbokk yi jigéen yi dongoy fayda tijaniya bi boo dellu woon ca kashful xijaab wala nga dellu ca magu tariqa bi bindoon nañ ne faydu bi dafa war a ñëw waaye ci taalibe Cheikh Tidiane yi ci lay ñëw ci waxtu woo xam ne jafe-jafe dana am ca nit ña ci wàllu dund. ci loolu sama najaay sama sëriñ Alfayda FM Xaaji Madaado Jatara mi nga xam ne tey man la yàlla nattu ma nekk xalifaam ci kaw suuf waxoon na bu yàgg ne dafa am ñaari ñoo xam ne kéemaan lañ ci kéemaanu Cheikh Ibrahim. kenn ki mooy Alaaji Ma Abdou Ñang mii bind bàyyi lettre ne ko am na luy ñëw bu agsee maa ngi ñaan bu ma ci kenn ëppale. bind na ko ñaari at bala faydu bee ñëw. loolu moo tax bi faydu bi ñëwee mu daldi ne Barham moo di sama cër foofu waxas bi waxat kafaani. amma Madaado Jatara moom dafa waxoon ne la nekk ca kashful xijaab yaati zamanun
فيضة تأتي على أصحاب هذا الخدم غير مفند من غير ما قيد بتخصيص الزمان وكذاك تخصيص المكان المورد ولطالما منا رجال طريقه كل تمنى نيلها بتفرد رب البرايا خصها بإمامنا شمس الهدى بحر الندى عن أحمد برحام عبد الله حامل سره wante du kooku rek Cheikh Ahmad Sukayri Dia bi nga xam ne mook bàyyi benn yoon lañ mas a daje mook bàyyi benn yoon lañ mas a daje ci zaahir waaye guddi yépp ñooy bokk fanaan di wax ba bët set ba Ahmad Sukayri Dia ne Mawlana Cheikh Tidiane yi man may arab ni yow nekk sa xalifa di marocain ni yow lu tax mbir mi nga jox ko Ibrahima ba yàgg mu ne xam naa sax looloo war a am waaye nangu naa ko léegi Sukayri Dia mu ne bàyyi yow yaa doon na xilaafatu Cheikh Tidiane ci kaw suuf warista an Cheikh Tidiane xalifatan wala warista an Cheikh Tidiane xilaafatan wa inni lakum fiha anusu lakum nasa Sukayri Dia ne bàyyi yow yaa doon na jëlee ci Cheikh Tidiane xilaafa gi man nag man Sukayri Dia mi fi nekkal Cheikh Tidiane loolee duma yem ci wax ko waaye dama koy yaxal bind ko jox la anusu lakum nasa faydu boobu nag sama benn turandoor doomu Cheikh Kébé la ci Kër Madiabel muy présenté lettre doctorat am université Dakar fekk ba muy bind dafa doon bind ci Mawlana Cheikh Ibrahim bu ñëwee rek am lu mu laaj ma jox ko am lu mu laaj ma wax ko mu bind ba pare biñ na tey la koy présenté ci université ma ne ko Tooma boo demee sa professeur yi xam naa leen diw ak diw kenn ki daanaka mulhid la maanaam atteint la gëmu dara daanaka xam-xam daal ak jàng la ñu gëm ma ne boo demee dana la posé benn question ne lan mooy différence u Cheikh Ibrahima Niass ak seen sëriñ si ma ne boobaa danga ko am xawma ko soo génnee ma wax la luy différence am ak ñeneen ñi wallahi keroog fekkee naa ko foofa la waa ji jaar quelle est la différence entre Ibrahima Niass et les autres marabouts mu ne ko je sais pas rek mu jeex ñu génn mu ñu ma ne waaw Touma luy différence su Cheikh Ibrahima ak sëriñ si ci des ma ne ko daf lay wóor ne xam ci yàlla wala àgg ci yàlla daf lay wóor ne ci Cheikhu Tidiane la jógee moom faydu bi gannaaw yàlla man la ko bàyyi waxee wa dhalika al faydu min rabbi waaye wa mansha'uhu haqiqatu al mustafa ajjali amal laa'ibi radiyallahu anhu Alfayda FM ma ne ko la ca Cheikh Tidiane wax la ca Ali Harazim génnee ci Jawahirul Maani
la ko Omarul Fuutiyu indi ca Bughyatul Mustafid la ca ulamaawu tariqa bind tariqa bi yooyu rek la Jawahirul Maani Bughyatul Mustafid Shahadatul Jaani duratu taaj jeex na ma ne ñoom ñépp lañ ca bind ak lañ ca wax day tekki ne xamoon nañ yàlla mu ne waawoo ma ne nañ wàcc sax ba ñu wàccee ba ci suñu sëriñi jamono ji Cheikh Saadibu lan la waxoon lan yaarifa allah illa allahu la yaarifuhu siwahu wala bi tawxidin wala bi deftari wa man yaqul bi daa alayhi yaftari Cheikh Saadibu lu mu wax mu ne yàlla kenn du ko xam mooy xam boppam rek ci gàttal Cheikh Hadj Malick lu mu waxoon walaw la sukunu alamina li gayrihi ra'awhu iyaanan wal ilahu qaribu bu fekkoon duut nit ñi dañooy jàng boole yàlla ak leneen jël yàlla moom kenn kon ñu yegg ci moom ndax yàlla ku jege la Xaadimu Rasul nag li mu ci wax moom fees na ay téere yu bari tax na ba benn dongoom def doctoram ci Madina Munawwara doctorat ba yëpp ci man la ko bind ndax sama téere an-Nahjul Qawim fi l-fiqh al-islami salim loolu la jël di ci bind boo def doctorat dañ lay wax na nga bind ci dara na nga bind nag ci ulama wu Sénégal ñi nga xam moom nag Moustapha Guèye ci la doon bind mu wax ci la ko neex ma gërëm ko ca lool ndax am na ci yoo xam ne xam naa ne la mu wax amut wante loolu yéemu ma bañ tasee dama ne ko sa waay yow day sa doctorat bi ak sa critique bi li nga ci yekk Cheikh Tidiane li nga ci yekk Hadj Malick li nga ci yekk Cheikh Ibrahima Niass bari na lool te pourtant achatahat yi nga xam ne suuf yoona yi dañ koy wax Cheikh Ahmadou Bamba li mu ci wax kenn waxul ni toll lu tax waxoo ca xool ma ne ko kuur yi nga ragal moo tax maandu tegi ak gut foofu wala kulli xaal Cheikh Ibrahima dafay wax na bind na nee na yàlla comme li ki waxoon yàlla kenn xamu ko mooy xam boppam réeree jëmmi yàlla ji mooy jëmmi xam-xam dalalun bi zaatillahi aynu hidayatin wa iyaka wa naqda almuaddi ila albaasi wattanikul contre ak critique man nga ca amee aw ay wu tuuru ci yow wante ci gàttal la mu wax boo ko déggoon rek da ngay dal di àgg ci yàlla ndem baat boobu moo am na ndem baatam àgg ci yàlla am na ndax yàlla kenn du ci àgg len it du ci àgg la wasila wala mawsula moo tax Baay di wax ne man de bu ma sama borom feeñoo rek sama yaram wi yëpp ay bët la ay gët la may gis te jëlli bu jógee ci jëmmi yàlla ji rek man Ibrahima sama jëmm ji ay bët la fu nekk ay gis man Ibrahima day waxtu woo xamee ne daatul aliyati dee yàlla naag man rek sama yaram yëpp ay nopp la yëpp ay dégg
ida zahara layla fa kulliya ayunun wa in hiya najanni fa kulli masamiu. su ko defee majzo bi nag ànd ak sëriñam am fu mu jaar ak moom bakkan ba la bëggoon a yar rek yaraale ruuxu ga, waaye am na loo xam ne su ko waxoon mu gëm ko rek day àgg ci yàlla. damay wax ba tey ne yàlla ñëpp xam nañ ko, amul kenn ko ñuy xamal yàlla ba xamal la loo xamutoon, wante dañ lay xamal yàlla ba xamal la gëm loola loo xam ne gëmoo ko woon, yaqin nga amutoon rek, waaye loolu rek la. Alfayda FM. amma booy ut yàlla nag bëgg cee teg say bët, yàlla bët yi mënuñu agsi ci moom. lu tax am Moussa de jéemoon na ko. Moussa de ba mu ne yàlla waaye dimbale ma gis la waay, yàlla ne ko Moussa doo ma mën a gis. wante lan mooy tegtal luy preuve ci doo ma mën a gis? mu ne ko xoolal montagne bee ñuy wax Tóoru Sinaa, xool ko rek. bu fekkee xëj naa ci rek daa ma gis. xam nga koo seen ko dafa nekk ci lu ko ëpp. yéen ñoo ñuy xool mbaar mi dafa ñoo ëpp moo tax, waaye bu nu feesoon mbaar mi dell du ngeen di gis. yàlla nag doo fees lépp dell ba bawut benn porox ndoll pour nga mën koo gis. mu ne ko xoolal montagne bi rek ndax naa ci xëj. falammaa tajallaa rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan. ba mu ca defee tajalli rek montagne bi dal di tasaaroo mokk. bàyyi na ñoo montagne ba demut tojut ba léegi ma nga fa. waaye xam nga booy xool dara boo gisee lu ko ëpp doo gisati loola. moom kay tajalli bu jógee ci yàlla moo ñëw ci moom rek mu mel ni doj wa toj na, gisatu ko. ja'alahu dakkan wa xarra Muusa sa'iqan. Muusa daanu dal di xëm dal di dekki ne yàlla yaa sell, ndeke laajoon naa loo xam ne duñ ko laaj ndax dama ne woon dama la bëgg a xool. bàyyi ne majzo bi wala ñi wootee ne ay aarifoona lañ, man de damay dem ba yàgg ma xaw a jommi. kuy woote na dangaa xam yàlla di woote na yow aarif nga tey def ak mooy yàlla di def ay caaxaan te wax ne di ko askane yàlla. walaysa yural qudduusu bil ayni, walaysa yural qudduusu bil ayni, innama bi ayni al ama wa tamsi wa saxqi wal maxqi. loolu la Baay wax. gannaaw loolu mbokk yi ngeen baal ma tuuti rek, maa ngi nemmeeku mooy observer yaari mbir yoo xam ne gis naa ko léegi ngeen gis ko ci gannaaw Baay la de. bi fi Baay di nekk loolu mësul am, phénomène la. loola mooy lan? loola la ñu tere la, lu xaraam la ci lislaam. sama rakk sama njaatige Mouhamadou Mahmoud moom may ndëppaleeg soo bëggee wax mu ndëpp ma pour ma dellu si, waaye bi yoon nag yëguma. loolu mooy tëgg ay ndënd naan da ngay feccal Baay. wallahi waxoo dëgg. seytaane ak iblis nga àndal. wa xafathu lusuusun min hawa nafsi tunassillah wa sheytaanin wa dunyaahu. tëgg fecc nam da ngay tëggal Baay. gannaaw Baay la am de, gannaawam de. loolu moo taxoon xalifaam ba alxaaji Abdullah radiyallahu anhu daa ma wax ne foo dajeek ñoom na nga leen fàttali Baay li mu nekkoon ak li mu waxoon ak li mu bindoon
tëgg ak fecc bokkut ci fayda tijaniya bokkut ci tariqa tijaniya bokkut ci lislaamul muhammadiya. Alfayda FM. beneen phénomène bi mooy jigéen juy sikkar ak a wéy ca kaw mu neex gannaaw baay la de. ñi fekkee dund baay ñu ngi fi am na ñu fi ne na ma kenn wax ne ci dund baay jigéen mas naa jël baatam di way ñu di ko déglu léegi mu am ñun ñëpp ñu noppi ci lu tax ñu di ci noppi ñun lu ñuy jëriñ fii kon jigéen baatam awra la du génn ci bitti daganut wala yujiru nisa bi kulli ibadatin idi sawtu awratun musirun li shahwati. mbokki jullit yi yooyu yëpp gannaaw baay la ci nekkam ak ñun loolu kenn du ci xalaat kenn du ko def doo tëgg doo fecc di ko tuddee ab faydu wala lislaam jigéen du way jigéen du sikkar jigéen duñ ko teg ci benn minas muy sikkar ak way daganut laa wax gannaaw baay rek lañ ko ñeme de kenn musu ko ñeme de baay mi nga xam ne yonent bi lay topp te yonent bi aaye loolu ida saara xayru nnaasi surtout waraahu wa in xalla yowman fal masiru baidu fu yonent bi jaar teg tànkam falaay teg sama tànk bu taxawee ma taxaw ngeen toog ba mu dem nag nit ñu bëgg a dagana loolu ñun ñëpp lu noppi ci ndaxam Alfayda FM. dégg naa oustaz maa yi si wax ci déggoon naa xalifa bu wax ci xaaji Abdoulaye moom ci la dëkkoon radiallahu anhu di ci wax ci yooyu daganut su ma keeyee Mamadou Mahmoud dafa may ndëpp ne bu ci wax ndax day am nga ci ami noon am ñu la mere nangam ma ne ko wax nga dëgg li nga wax yépp dëgg la waaye man loolu laa faalewut li baay defutoon baay waxu ko woon mosu koo nangu ku ko def ñu di des fi danañ wax ne du dëgg du yoon du faydu du tariqa du lislaam jigéen du sikkar ca kaw ñu di ko déglu tëgg ak fecc bokkut ci tariqa bi bokkut ci faydu bi bokkut ci lislaam bi. Alfayda FM. mbokk yi jullit yi ngeen baal ma de ku ma ci mere nag baal naa ko waaye daal nu noppi ci ñaawteef yii mel ni la yonent bi waxoon ne man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaani fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dalika adafu limaani kon nag mënuma ko dindi sama kàttan ak sama doole kon deuxième degré bi mooy fa bi lisaanihi ma ne lii de bàyyi musu koo wax musu koo digle lim fi nekk ak ñun yëpp jàng nañu jàngal nañu taalif na bind na ko wal malahi wal maghani min kiraanin aw mabani kullu zi wayka sarabun radiyallahu anhu. Alfayda FM. mbokk yi ngeen baal ma guddal naa te li mu wax am na ñu ci kontaanut waaye nag sama wax ji bu ci jëriñee baax na bu ci jëriñu dara baax na mu ngi mel ni nafsu masdurin waru gar la ci ñun gannaawam ñu leeral ni lii day moom defu ko woon lii day moom waxu ko woon lii day musu koo nangu rek ñu leeral ko ñun loolu lañ fi nekkee. wax na ñu ci wax alxalifa alhaji abdullah wax na ci ba sonn sa ci moom laa jële woon ndigal di wax ci loolu kon nag oustaz Mahi Cissé wax na ci xalifa Cheikh Tidiane yi wax na ci waaye yéen taalibe yi lu tax du ngeen déglu seen sëriñ fi mu jaaroon ngeen jaar fa ab sëriñ kay akub taalibe mooy nga topp ko la mu doon def nga def ko la mu doon wax nga wax ko la mu doon tere nga bàyyi ko waaye topp sa bakkan rek loolu bokkut ak xam yàlla du loolu aarun liman istadaawa al irfana an yataxallaqu bima qad shaana kuy woote da ngaa xam yàlla lu daganut ak lu ñaaw wala dem ba naan damaa xam yàlla julleetoo wóoratoo bëgg a mabba arkaanul islam ci ismi diin
bàyyi ne man du loolu de man kay ci sharia bu wér cëng ci la yar samay taalube ak xaqiqa bi zahiri shar'i wa nuuri al mubin arubbi salikina bila shakkin wala riyabi wassalaamu aleykum wa rahmatullah